yow Sénégal gépp xaaj bi dañ la mere. ci di la woo duñ la jot. waaw noonu loolu. loolu yow sa waxu bopp. waaw parce que nit ñi dañ may mere parce que dañ may woo mun ñu maa jot. ok Sen TV dañu fa nekk ci événement gunge la. sonn ci événement bi engagé événement bi. événement bi passé du dërëm bu ñuy xaar ci événement bi. yëkkati woo sa téléphone woo ci kenn ne ko sant naa la war a gërëm naa la loolu bu mer dee am maa njëkk a mer. donc tey bu àdduna dee dox yow ba nga mere ma parce que da nga maa woo te wuyu ma la soxla woon naa fenn sa appel nga war maa woo ne ma maa ngi lay sant di la gërëm te woo ma woon donc boo ma woowee ci wuyu ma nga mere ma sañ naa ni man bu ma sonnee ci sa événement ñëw ci présentation bi ak pré événement beeg yëpp ba ñu paree waroon nga maa woo ma donc bu ñu toogee ci télé. yaa ngi dégg man kenn merew ma mais yow dañ la mere. te man dama koy dégg ci. ay loolu Sénégalais yi. waaw mais loolu am jotu dem ci ay jotaay di dégg loolu man awma jotu dem. fi yow ba dégg dañ la mere man loo xam ni waroo xaar parce que ñi nga séqal jàmm yaa ngi leen di jàppale ci seen i événement te xaaroo ci télé bi. mais di ñu ñëw ci man. man dama lay woo. dañu lay jëfante ak yow. waaw mais dama lay woo ngay sama appel doo ma jël. mais Mohamed amelu ma la bor. waaw amelu ma la bor. séqu ñu loo xam ne da nga may woo man nag Mohamed nit laa ko am yar ami teggin. te Sénégal dañ maa xam ci. bëgg reetaan toog ma leen di reetaan lu mais ñàkk ma fayda nag. ba nga may fekk sama plateau di ci bëgg a régler ay compte. déedéet loolu rek moo compte damay dégg ma wax la damay dégg ma wax la gis nga da nga wax boo xam ne tey waaw même ñëw da nga wax boo xam ne gis nga tey da nga wax boo xam ne bu ñu la invité ci plateau waaw même ñëw rek boo ñëwee je pense que am nga ay projet waaw même ñëw rek bu dee ay projet la réglé wala ful la man dama boo ñëwee dañu koy waxtaanee ci fit wala ci ful la ay projet la fees ñëw ñu waxtaan bi ma ñëw ay projet la fees da nga ci man joxe la ay projet c'est parce que mën naa ko yëg c'est que da nga wax force dama war a yëg sa ay non da nga wax loo xam ni wax ji xaw ma fu mu tegee mooy moom ñaan kenn diggatu la loolu laa lay xamal ne la. pour nga loolu du question. parce que man maa ngi yëngu maa ngi def samay. maa ngi jégalu loolu donc waxal projet yi nga xam ni moom nga am ak événement yi nga xam ni moom nga am fi ñu toll ni ci biir weeru koor xam ngeen ni seen période la da ngeen ci yëngu lu bëri. bu ñu paree ñu dem ci événement yi.